ne marche plus ça ne marche plus ok kon ñu continuer message bi nga xamantene ne sang bi serigne bu sell bi moom moo leen ko jagleel quoi ndax bëgg ngeen ñu continuer déglu message bi ne leen ma waaw rek wii rek na wii jolli rek léegi ma teg ma continuer leen ngeen continuer déglu li serigne bi wax voilà ñu continuer ñu doxal waaw ku sell ki rek waaw jaajëf ayca ñu dem ci ñoom ci ñi koy flingué duñu posé wu question ne man lan laa defal parti man 2014 fan la ma fekkoon 2015 fan la ma fekkoon 2016 ana patriote yi nekk yi topp Ousmane Sonko depuis 2014 yëkkati leen seen loxo ana patriote yi wax leen dëgg na dëgg wax leen dëgg rek ku nekk bindal depuis ban année nga adhéré ci programme Ousmane Sonko ku nekk bindal depuis ban année bu dee 2023 sax bindal bu ruus amul gàcce bañ a bokk ci Ousmane Sonko mooy gàcce waaye bokk ci même 2023 sax du gàcce ku nekk bindal ma yow ban année depuis ban sunu Africa nee na 2023 macha allah bañ a bokk si ñun rek mooy erreur Amadou Mbodj nee na 2019 moom Papa Ndongo nee na 2019 Alieu Ba nee na depuis 2021 Aline Badara moom day ruube 2024 la bind de juumoo Babacar Diassé nee na moom depuis 2014 mu ngi topp ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko ku ko topp depuis 2014 moom xanaa ne kon yow voté loon nga ko ci député yi voté loon nga ko tamit ci li nga xamante ne moo di élection 2019 yi Alassane Seck nee na mois 2000 bu mu passé tuuti ki nga xam ne moo di juge Abdourahmane Diouf di juge 21 xanaa yéen ca combat mars 2021 bala Serigne Mor Gueye 2019 Prunel 2021 Cheikh Gueye xool leen lu mu bind Cheikh Gueye nee na ana Cheikh Gueye de lu mu bindoon supprimé na ko foog naa ne dafa bindoon de 218 avant Jésus-Christ la bindoon Cheikh Tidiane Njing 2019 Wolof Pub 2018 Babacar Diassé 2014 Cheikh Bamba j'avoue avoir quitté la politique sénégalaise depuis 2000 avec Wade Cheikh Bamba 2021 Billy 2016 waaw respect hein Mort Atlanta 2016 Dina Fashion Jumo 2222 de la bind Dina Fashion bàyyi leen li ngeen di def 2222 dinañu fekk feneen fale ca kaw a kaw 2014 Kenzo Yaba nee na depuis 2021 mu ngi topp président Ousmane Sonko wax naa leen patriote yi ci boppam moo am ñuy ruube digital group mu ngi topp président Ousmane Sonko 12 Samb 283 depuis 2017 kon yow voté loon nga ko ci député ya Adama l'enfant Sadio moom 2021 prochain rendez-vous 2029 kii ku mu doon yow abal ñu jógal fii waaye bu ñu yàkkal on est dans un bon mood s'il vous plaît na jàppale leen ma rek bugguma nekk fii di génnee yotox bi ak baygon bi di pompe waate jàppaleen ma rek jàll leen bu leen yàq suñu mood nous on est bien là en ce moment hein ñu ngi waxtaan ñu tout se passe très bien bu leen ñu yàqal voilà merci avancer rek jàpp si rek bugguma laa nekk di la bloquer yooyu noonu yëpp daf may sonal rek Sidi Ndiaye 2019
Alassane Seck, bonne nuit à toi aussi. Ndigagna 2018, Malado 2021. Sidi Ndiaye moom nee na 2000. Madaar day rey mbóot. Ami Ndiaye yow moom Madaar bi yow boo demee danga raxas ba waa 2019 kenn du ñoom. Sidi Ndiaye à demain. Oui, il est 2h du matin ici et il est 1h30 au Sénégal, donc il fait très tard. maa leen gën a kontaan donc defal naa leen vidéo pour résumer leen di xew léegi. bon damay ñëw couper bàyyi ñi bëgg a tëddi apparemment gars yi dañoo bëgg a tëddi, ñu ngi tàggoo rek sànq ba léegi, xëy na dañoo doyal, kon ma arrêté live bi, kon ma bàyyee leen message du président Ousmane Sonko bi. duma ko daggaat bi yoon moom duma jottali. sopp Serigne Fallou 2022, Marème 2017. macha allah voilà, kon ma bàyyi leen message bi nga xam ne président Ousmane Sonko mu ngi ko jox patriote bi, patriote yi yépp, ngeen déglu ko parce que c'est très important. 2000 nag moom fekk ne gis nga wax naa leen ñi dañuy ruube. xaar ma tegal leen message. même chose dañuy bind, même vocabulaire, même langage. voilà. mais ñi gën a doy waar mooy ñi nga xam ne dañ leen identifier comme ay reetaan nax laa leen di tàggoo. ñi posé suba ba ngoon féewale, tas, découragé, démoralisé la ñuy def. ayca nee na ñu moytu ñooñu parce que ñooñu du ñoom ñooy jëmale projet bi kanam. président Ousmane Sonko nee na ngeen moytu ñi nga xamante ne dañoo muuroo deru xawma lan, xawma ni nga koy waxee ci olof, ñëw nekk ci seeni biir te apporté wuñu dara projet bi lu dul yàqal ko, di ruube kese ak a yàq. bu leen topp. waaw président Ousmane Sonko samay wax loolu la ñuy yóbbante. président Ousmane Sonko ma koy dëggal parce que ñu ngi koy gis ci réseaux sociaux yi chaque jour ñu ngi xool nan la ñuy flinguer Fatima, nan la ñuy flinguer Guy Marius Sagna, nan la ñuy flinguer El Malick, Abbas, Biram, ainsi de suite. te kenn si ñoom ci ñi koy flinguer du ñu posé wu question ne man lan laa defal parti bi. bu fekkee ne jàpp nañ ne mooy seen leader te wóolu nañu ko, nañu ko bàyyi mu déroulé. sëriñ bi nee na bu fekkante ne mooy seen leader